asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat bu baax rek niñ ko daan defee rek nag tey jii ñu dellusiwaat ci seen émission pencum Sweden tey jii nag ñu dellusiwaat fii ci Södertälje seet si woon soxna Marème waaye nag ñu amaat tawféex ju toll ni daje feek ñoo xamante ni ñoom ñëpp dañ di ay jëwriñ ñoo xamante ni jëwriñu soxna yi ci biir daara ji di soxna Kumba Cissé ak soxna Anti Cissé tey jii nag ñu am tawféexu fekk leen fii ci kon soxna Marème ni ñu ko doon waxee rek nag pencum Sweden moom saa su nekk rek mu ngi fi di jaxasoog murid yi di jaxasoog jullit yi sax laay wax ba saa su nekk rek lépp loo xamante ni day yokk suñuy pas-pas di dox di ca jëm kon nag rek xam naa ne tey jii dañoo dalal soxna Kumba Cissé soxna Kumba noo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax a baax a baax yow nag moom xam naa ni moom aajar la moom wax kan mooy soxna Kumba sax moom daanaka moom suñ ko waxee ak sob la ndax dëkk bi ñëpp xam nan la te ku la xamit sa Pastef la xamee ak ca sa bàyyi faale waaw yaay faal gi nga nekk dëgg-dëgg di ko wane saa su nekk ci lan lay xamee soxna Kumba tey jii pencum Sweden dalal la doon la laaj nan nga gisee doxinu soxna yi fii ci Sweden soxna Kumba. auzu billah bismillah inna wali yàlla maa ngi siyaar sama mbokk bopp yi ma gënal sama bopp. dëgg la mooy samay mbokk taalibe ak sama mbokk soxna yi di ziar kullu ko bàyyi ma kenn di jiital ziar bi suñu xalifa bu tedd bi yal na fi yàgg te wér. amiin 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 di ziare waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. amiin di leen ñaanal yal na fi yàgg te wér. amiin ci barki borom Touba. amiin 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 waaw laaj nga mu laaj bu am solo. ndax ñun alalu Serigne Touba la. dëgg la di ñaan nag saa su ne rek. yàlla nañu doon murit dëgg. amiin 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 ndax ab murit yombul. ab Baay Faal yombul. dëgg la kon ab Pastef ak dëggu mooy tax nga ne ci yoon wi. dëgg la dëgg la di kontaan ci waa Stockholm yëpp. dëgg la ak Scandinavie bi yëpp. dëgg la alhamdulilah wax dëgg yàlla macha allah seen liggéey rafet na. dëgg la seeni taxawaay gis nañ ko. dëgg la moom doy na waar daal waaye di leen ñaanal nag saa su ne ndax yéen a ngi ci liggéeyal sëriñ bi. kon yéen a ngi ci ndigal li. alhamdulilah waaw mooy liggéeyal sëriñ bi. di ñaan yàlla na yokku. yàlla na may ñu gudd fan ak wér ak wérle. amiin amiin ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amiin soxna yi nag di leen ñaanal. ndeysaan yàlla def leen dëgg yaay faal. alhamdulilah ndax wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañu. dëgg la ci yoon wi. dëgg la waaye nañ ko yokk. dëgg la dëgg la day am solo ndax yoon bi moom du jeex. dëgg la kon di soññi sama bopp di leen soññi. dëgg la ndax loolu kese lañ fi am. fii ku fi liggéeyalul Serigne Touba perte nga. dëgg la kon nañ dëgg ci ñun ñu liggéeyal ko te yàlla rek a tax. dëgg la ndax liggéeyal Serigne Touba mooy liggéeyal yàlla. dëgg la waaw loolu daal. dëgg la tey jii nag ñun gis nañ ni moom mën nañ ni yaay taxawu soxna yi ci maanaam xitma gi nga xamante ni yaa ngi koy def tey ban gis-gis nga am ci ñoom ban yëg-yëg nga am ci ñoom liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy defal daanaka daara ji di ko wane fésal saa su nekk ci ndaje yi nga xamante ni moom la ñu amal xitma ga nan fay def yow ban yëg-yëg nga ci am ak ban gis-gis nga am ci loolu. gis-gis ji ma ci am mooy dañoo baax rek. alhamdulilah ndax ku baaxul ku ne doo liggéeyal Serigne Touba. ñu doon ñu am Pastef. ñu bëgg sëriñ bi. ma fekk leen ci loolu fii su Stockholm. ndax bu dee benn fan na am na ñoo xam ne ñoo ma fi jiitu. dëgg la waaye dañoo bëgg sëriñ bi seeni borom kër tamit seetaanuñu leen. ndax boo nekkee ak sa soxna. nga ne ci sa yoon nga ko ciy jiital. wax dëgg yàlla tubaarkàlla di leen ñaanal nag Pastef bi yàlla yokk. alhamdulilah waaw soxna yi wax dëgg yàlla kontaan naa ci ñoom trop. alhamdulilah kon ñoo ngi leen di ñaanal Pastef gi gën a yokk. waaw seenu dëggu itam gën a yokk. gën a yokk tey jii nag ñu ngi wax ni maanaam
kër Serigne Touba fii ci Sweden ñu ngi waajal loo xamante ni kat ndax daayira man xaalis loo dafa yëkkati projet bu mag bëgg a taxawalal Serigne Touba kër fii ci Sweden te kër Serigne Touba ni ñu ko xamee moom mooy jàkka rek mooy lépp ndax ni ko sëñ bi ñaane saa su nekk tey jii lan ngay soññ sa mbokk soxna yi ci doxin ci liggéey boobu. li ma leen di soññ mooy damay njëkk ci sama bopp nañu fexe góorgóorlu tey sóoraale sëriñ bi ndax moo ñu fi teg dëgg la sëriñ Touba day xaritu yàlla kon ku ko liggéeyal tertoo kon nañ góorgóorlu yokk Pastef bi jàppale leen bu baax a baax a baax a baax ba ñu mën a taxawal kër Serigne Touba. alhamdulilah soxna noo ngi santaat bu baax a baax di la gërëm itam nag bu baax a baax rek ci tawféex gi ñu may tey jii ci soññe yi nga joxe tamit ndax saa su nekk rek ni nga ko waxee kër Serigne Touba moom mooy lépp itam nag kenn ku ci nekk su ca góorgóorloo rek Serigne Touba defal ñu ci ndam noo ngi santaat bu baax xam naa kon dañuy jàll ci. waaw alhamdulilah waaw di sant ñëpp nag di ñaan yàlla rek yal nañu sëriñ bi defal saxaadatu daarayni amiin ahlan wa sahlan suñu xol sedd na lool ndax yéen bu ñu leen gisee rek dañuy bëgg alhamdulilah waaw gën a defaraat toogaay yi dëgg la alhamdulilah barki maam Seera Faal ñoo ngi santaat bu baax xam naa kon nag dañuy jàll ci soxna Anti rek waaw soxna Anti noo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax a baax yow it nag itam moom li ma doon wax sànq ci soxna Kumba rek moo nekk ci yow ndax ku la xam itam ci xidma la xamee ku la xam itam xam na la ci liggéey Serigne Touba te nga fës loolu ci daara ji doon koo xamante ni itam sa liggéey saa su nekk ñëpp a ngi koy bàyyi xel ak sa laa biir ak sa baax ak ni nga mel soxna Anti noo ngi lay siyaar bu baax xam naa tey jii rek suñu la doon laaj yow it nan nga gisee liggéeyu soxna yi fii ci Sweden nan ban gis-gis nga ci am. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi ziar soxna yi di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn di leen ziar bu wér a wér dëgg la waaw comme ni nga ko waxee rek taxawaay soxna yi moom macha allah dëgg la waaye bu ñu amee loolu rek góor yee ñuy dooleel dëgg la waaw ndax bu doon du ñoom ñun kese ñu mën a dem waaw seen liggéey rafet na taxawaay bi rafet na jàppalante bi macha allah waaye ni ko comme ni ko soxna Kumba waxee woon rek yokk pas-pas dëgg la waaw dëgg la yokk góorgóorlu buñ ko defee rek day gën alhamdulilah waaw alhamdulilah kon nag ñoom ñu ngi góorgóorlu wax dëgg yàlla dëgg la waaw ñu ngi góorgóorlu dëgg la di leen jaajëfal ci taxawaay bi dëgg la alhamdulilah waaw kon nan gën a yokk pas-pas yi gën a góorgóorlu itam ci liggéey bi loolu doon kàddu soxna Anti soxna Anti tey jii kat ñu ngi waxaat itam ni ma ko doon laaja sànq ci kër Serigne Touba tey jii ñu ciy laaj ay xeeti teg yoo xamante ni ndalu yoo xamante ni murid yi ñu ngi jaayante ñenn ñu nekk kenn ku nekk di ci joxe xam na ni sax yéen ñi nga xamante ni féete ngeen ci daara soxna jaara yi yéen a ngi def la ngeen mën tey jii nag suñu la doon laaj nga gën a soññ nit ñi soññ ñi nga xamante ni ñoo ci nekk rawatina soxna yi nekk ci daara ji ak yi nga xamante ni nekkuñ ci daara ji sax waaye ñu ngi ci dëkk bi te xëy na tey am nga jaxasoog ñoom tey ji soo leen doon soññ ci kër Serigne Touba googu ñuy waajal loolu ban message nga leen di lancé. waaw message ba ma leen di lancé rek mooy yëf yi moom jëf jël la dëgg la waaw ndax mbirum Sëñ Touba amul dellu ginnaaw ca kanam rek dëgg la te lu fa waay def rek sa bopp dëgg la waaw nañu yokk góorgóorlu dëgg la dara yombul métti na ak corona bi tamit ñëw na mais bu ñu yokkee tuuti góorgóorlu rek dëgg la bu kenn xeeb dara ndax dërëm mooy indi junni dëgg la ku nekk loo am rek buñ ko dajalee xëy na moom Sëñ Touba moom lii taxaw na ba pare waaw xam naa ni bés bee jotul rek dëgg la mais di yal na ko yàlla matal alhamdulilah lu ñu bëgg luy suñu yéene alhamdulilah ñun xam nañ ko te yàlla lu ñu tiim xam nañ ko Sëñ Touba xam na ko alhamdulilah yal nañ ñu dooleel ba ñu taxawal kër gi ci biir Sweden ñëpp di ci teg seen bët ñëpp di ñëw di ci julli ndax suñu njëriñ la dëgg la suñu njëriñu njaboot ndax fu mu toll nii léeg-léeg local dafay métti suñu waaye bu ñu yàlla jàppalee bu ñu taxawal loolu dee yomb ci suñu njaboot alhamdulilah ndax suñu njëriñ la alhamdulilah waaw alhamdulilah ñu ngi siy soññi ñëpp nag bayuma sama bopp ci ko commencé ci man mii dëgg la ñëpp ñu jàpp ci
sëñ Fallou rek day gën rek. alhamdulilah kon noo ngi santaat bu baax rek ndax ni nga ko waxee rek loolu nekk na lool su ci ñëpp jàppee rek sëñ bi moom mottali na ko ba pare day mel ni bërigo ci mbartal rek ku ci teg sa loxo mu dem ku ci tegul loxo tamit mu dem kon nag nga teg ci loxo mu sasat da di li gën da koy neexal rek waaw alhamdulilah kon nag noo ngi santaat bu baax a baax rek xam naa rek foofu la ñuy delloo ci soxna Maguette. waaw kon nag foofu la ñuy jàll rek ci soxna Maguette Camara moom it nag moom dañuy yaay faal boo xamante ni ñëpp xam nañ ko itam ndax moom daanaka moom ci bëgg Serigne Fallou la ko ñëpp xamee moom itam saa su nekk rek moom itam ni muy doxale ci dëkk bi rawatina ci wàllu social ndax këram ñëpp xam na ni moom kër gu ubbiku la ba ñëpp daanaka dañ fay dem saa su nekk xam naa ni sama maasu Xaadim Mbay nga xam te ñoom fu ñu tourné rek ak sëñ Gañ ñoom daanaka këram la ñuy waxtaanee tey jii nag ñu gis ni yow bokk nga itam ci jëwriñ yi nga xamante ni ci ñiy taxawu soxna yi nga bokk ci soññeekat yi nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy dolli Pastef soxna yi ndax ku la gis sa doxin rek ndax li ñu faral di wax rek maanaam soo bëggee soññ mag moom da ngay dox jiitu ko rek su ko defee mu xam ne dox ñëw na te loolu yaa ngi koy doxee tey jii soo doon soññaat soxna yi nga xamante ni yow ñoom ngay àndal ci delsi ci daara ji ci ñi nga xamante ni xëy na tey nekkuñu fi tey ñu ngi ci dëkk bi waaye nekkuñ ci daara ji laa bëgg a wax ñooñu tey soo leen doon lancer message ban message nga leen di wax. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. sama bopp yi ma demal sama bopp maa ngi leen di ziar. loolu ziar la. bëgg Bàmb maa ngi leen di ziar bu baax a baax dina dalal. alhamdulilah. di yàlla gudd fan ak wér ak wér la. amiin doomu aadama. amiin. waaw li ma bëgg a wax daal moom sama bopp laa koy njëkkee. dëgg la. ñun soxna yi. ñuy woote ne ay murid lañu. dëgg la. ñoo koy jëfee. murid du ci làmmiñ. dëgg la. te tool boo xam ne rek da ngay ji rek mu sax te la ngay góob yow doo nga yaa ko dëgg la te yoonu mu di nekk loo xam ne tànk kanam rek la am amul tànk gannaaw. dëgg la kon li ñuy wootee nay fekk ni di ko jëfee te ñu ngi ci rek dëgg la ndax dem nañ ba boo waxee ne daaw ak daawaati jéeg dëgg la li ci dollu si bëri na am na ñoo xam ne ñu ngi yeneen dëkk kon ñoom ñaañaa ñooy ñu ngi France ñee ngi fee te keroog ñu ngi bokk ci groupe daayira bi dëgg la ñi jaay bàll di ñuy taataanal di ñuy teete di ñuy jox ay dog ñu ngi def daal loo xam ne ñun xalaatuñ ko woon dëgg la te mu nekk loo xam ne pour ñëpp la dëgg la rawatina kilifa yi nekk ci biir dëgg la ñu ngi ciy jàppale dañuy teete alhamdulilah jóg yombut waaye foo nekk rek mun ngaa jàng wóor na te fi mu nekk ñun ñu ngi ci biir daayira bi di fi jàng dëgg la di ci jàng alxuraan dëgg la nit ñaa ngi ci dugal ci seen i njaboot kon sant yàlla alhamdulilah waaw ñu ngi sant yàlla tukki rek mënut a tax kenn changé dëgg la waaw ñuy changé dañoo xamul ñu yooni murit waaye nag ku tukki doon murit dëgg nga tukki ci tànk murit ngay dox di ko jëfee wér na waaw ba buñ la gisee rek dañ lay xam ne yow mi yaay faal wér na te ci la ñuy dox ndeysaan waaw sant yàlla rek alhamdulilah waaw di sant rek bu baax a baax itam na di ci delluwaat di sant Serigne Balla lool ndax moom it tamit mu ngi taxawu soxna yi moo xam ci njàng mi la moo xam ci lépp la ak ni ko ñoom Serigne Aziz di defee ak itam ak sëñ Aziz Diop ñoom ñi nga xam te ni ñoo féete ci culture bi ni ñu koy defee ci wàllu njàng mi di jàngal xale yi loolu tamit doon lu am tawféex tey jii itam nag ñu dellusiwaat ci kër Serigne Touba kër Serigne Touba gis nañ ni yéen ñëpp itam nag yéen a ngi ciy dox ay jéego yu mag a mag a mag di fexe ba seen i addiya yéen a ngi koy joxe saa su nekk moo xam ñi ndalu weeru jot ngeen koy joxe moo xam itam ñi nga xamante ni dañuy jékki-jékki ba saa génn ci seen i poos joxe waaye tey jii nag kër Serigne Touba bi bëgg nañ koo yaatal ba nga xamante ni doonatul loo xamante ni fii rek la yem ci Sweden maanaam li ñuy laaj yemul fii rek Sweden waaye yaatal nañ ko ba joxe ay compte yoo xamante ni ñu ngi tijji sax ay compte Orange Money lépp ba képp koo xamante ni foo mën di nekk ci àdduna bi man cee jàpp mën a jàpp ci liggéey bi te xam ni moom loo ci def rek doo ko réccu tey jii sooy soññ nga xamante ni yow doo yem ci dëkk bi rek sooy soññ ñi nga xamante ni moo xam ñoo nekk Sénégal ñoo xam ñi nekk ci àdduna bi yëpp tey jii lan nga leen di wax ci kër Serigne Touba googu. waaw li may wax dama koy njëkkee sama bopp rek ñu góorgóorlu. dëgg la loo xam ne
njëriñ la. même bu ñu waxul si kër sëñ Touba sax néegu suñu borom. dëgg la néegu yàlla rek. njëriñ la. dëgg la waxtu balaa koo xam ne dafa jege suñu borom. dëgg la muy sëñ Touba ñu woote këram. ñëpp a ngi ciy def loxo. alhamdulilah te incha allah dina sotti. alhamdulilah waaw dañoo xëy na mun nañoo wax ne xëy na Covid bee tax. waaye ñu ngi si doon dox. ay jéego yu dëgër. dëgg la waa te bu soobee yàlla ak yonent bi maam borom Touba. dëgg la léppay mot. dëgg te buñ ko defee sax defal ko suñu bopp donc ndax dañ koy def ñu fi nekk ku ne yaa xam. dëgg la ngaa jël sa dërëm def ci tey. yàlla may la gudd fan ak wér. ba boo fi nekkatul tey say njaboot wala say sët yëpp. dañuy toog dañuy xam ne lii. suñu waaju di yot fu woon a bàyyi. alhamdulilah comme may wax rek woote sëñ Touba murit. dëgg la du làmmiñ rek. fii ñu nekk nii. waaw dañ fee nekk waaye mun nañ fee liggéeyal suñu borom liggéeyal sëñ Touba liggéey goo xam ne ku ñëw day gis mandarga goo xam ne. dëgg la ñun murid yi ñoo ko fi def. dëgg la dëgg la tey tànk kanam rek amul tànk gannaaw. incha allah rabbi bu soobee yàlla yonent bi dina ko def. ma ciy soog sama bopp ak samay mbokk ak fu waay nekk. ndax njëriñ la yëkkati sa alal dugal ci kër sëñ Touba. dëgg la tawféex la. alhamdulilah waa ñi ko amul sax ñu ngi koy jéem. waxatuma la ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ba weer dee. jël seen numéro compte def ci ñu koy dagg direct muy dem. alhamdulilah ñooñu kenn saxalu leen dara waaye dañu liggéeyal suñu borom. ñu feeñ ak ñu bañ a feeñ yëpp ñu ngi leen ñaanal yàlla may leen gudd fan. dëgg la dëgg la te fuul poos yi. nga saa bu ñu soxlaa fekk seen soxla. amiin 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 te li ñuy woote ci murit. yàlla nañu suñu borom dégg ak sëñ Touba. dëgg la te yàlla nañu suñu bakkan topp ñu bañ a topp suñu bakkan. amiin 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 ci barke borom Touba ci barke amiin alhamdulilah noo ngi santaat bu baax a baax nag ndax ni ma ko waxee woon rek ci tawféex gi ngeen am ba loolu ñu def rek ak soññee la ci ñëpp moom mooy feeñaat ci kàddu yi moo ci feeñaat ci lépp mbokk yi kon noo ngi leen di santaat bu baax nag di leen jaajëfalaat bu baax di leen fàttali rek nag ñu ngi faat fii ci Pencum Sweden ni ma koy faral di waxee rek nag saa su nekk dee leen abonné ñu abonné gul ci site bi abonné leen ci site daara ji ñi nga xamante ni itam ñu ngi jot vidéo yi saa su nekk dee leen ko partagé ndax loolu itam dafa bokk ci li ñuy dimbali ñu ngi defar kër Serigne Touba fii ci Sweden képp koo xamante ni xalaat nga ni liggéeyal yàlla ñor na la war ngaa mën a taxaw jël sa addiya def ko ci te loolu moom soññee la ngir ñëpp te amatuñu lay compte yaa ngi fi compte giro yaa ngi fi compte bancaire yaa ngi fi Suisse yaa ngi fi Orange Money lépp am na fi waaw numéro yi tamit soo bëggee koo ci bëgg a jokkal ngir mu leeral la am na fi waaw kon nag saa su nekk rek noo ngi soññaat ñëpp di leen santaat bu baax a baax a baax di leen jaajëfal xam naa rek ba beneen yoon jërë ngeen jëf